asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifar sunu sécurité jëlal ak jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation Python tey dinañ àggale fi ñu yemoon ci fonction waxoon nañ la ci vidéo bi jàlle lan mooy fonction nañ leen koy créer ak yeneen mbir yoo xamante ne wanoon nañ la ko tey jii dinañ la wan yeneeni mbir ci biir fonction tamit balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si ci vidéo bi jàll joxoon nañ la quelques exemples bokkoon na ci exemple yi mooy calcul ni la joxoon mën nañoo def beneen lu mel ne def nañ ko tudde tey full nga xamante ne dañuy fulal argument yi ko xamante ne dañ ko koy jox tey nañ ko jox 3 argument nga xamante ne moom li muy def mooy print nga xam ne day jël ñetti ni mu ful leen ñetti numéro yi nga xam ne moom nga leen jox da koy jël ful ko nañ jël benn exemple nan woo fonction bi nañ ko jox 1 50 48 dangay gis ne calculer nañu ko léegi liñ la bëgg wan fii mooy nañ jël fonction bii ni ñu weer ko ci benn variable comme niñ ko gise woon ci vidéo yu njëkk yi maanaam nañ def calcul comme benn variable ne ko calcul lii nii yow calcul lii nii muy fonction bi ak li muy def argument yi nekk ci biir muy résultat bi dugal ko ci biir variable calcul suñ defee entrée jox nañu 2700 waaye nan essayer def print calcul nga gis li ngay am suñ defee print calcul dangay gis mu defal la noonu wala benn résultat te fii bi nga ko woowee bi nga koy boog di jox variable bi jox na la résultat waaye boo bëggee print résultat bi muy calcul bi boo ko bëggee print dangay gis ne jàllul lu tax loolu lan mooy problème bi li problème bi mooy ci biir fonction yi bu ñu jëflante ak fonction yi buñ bëggee woo benn valeur buñ ko bëggee récupérer bu boobaa day gën li ñu war a utiliser muy return moom li ko tax a jóg mooy boo ko joxee return jox ko dara danaan la da koy wax ne valeur boobu noonu indil ma ko maanaam lan lañ bëgg wax foofu noonu nan def jox ko li nga xamante ne fonction bi nga xam ne créé woon nañ ko jox ko ñetti argument yi suñ defee saa ñu def print dañuy def return bi mooy indil ma résultat valeur yi nga xamante ne jox naa la ko nan def full jox ko li nga xam ne joxoon nañ ko 50 48 nga gis ne 2400 la ñu joxaat nan essayer weer ko ci benn variable nga gis ne léegi fonction bii nii weer nañ ko ci variable bi ñuy woowe calcul léegi nañ def print calcul ngay gis ne jox na la résultat bi bii la yoon kon bu nekk ci biir fonction yi buñ bëggee retourner benn valeur buñ bëggee indi benn valeur buñ ko bëggee woo nga xam ne bu ñu defee print buñ defee print maanaam buñ jëlee fonction boobu noonu wér ko ci benn variable wala yeneen yu bokk ak moom buñ bëggee mu
mu jox ñu résultat bi day gën ñu utiliser return te duñu utiliser print kon loolu mooy mbir mi njëkk bi nga xamante ne bëgg nañ ko wane beneen mbir bi nga xam ne bëgg nañ ko wane ci biir fonction yi mooy nañ ubbiwaat dangay gis ne comme niñ ko waxee woon ci biir fonction yi mën nañoo utiliser loop comme niñ ko gisee woon if yooyu ñu gisoon yooyu yëpp comme niñ ko doon gisee di ko côté normal yooyu yëpp mën naa dugg ci fonction yi li la bëgg a wan fii mooy mën nañoo comme niñ ko gisee sa loop yeeg yooyu noonu mën nañoo jël fonction mooy benn fonction mën naa am yeneeni fonction ci biiram fonction bi exemple bi ñu lay jox mooy nañ créer benn fonction tudde ko exemple nuyoo nga xamante ne moom nuyoo bi day am dañ koy jox argument tur comme niñ ko gisee woon ci biir fonction bi ñu créé waat beneen fonction nga xamante ne mooy mën nañ koo woowee exemple nuyoo na nekk comme wolof ni nga xamante ne moom xoolal ligne bi fi mu commencé tëb nañ muy def bii nii def beneen bi muy deuxième fonction bi ligne bi dañ koy avancer 4 léegi nañ ko tuddee exemple return nanga def nga gis ne fonction bii nii ci biiram muy fonction bii nii moom li koy tax a jug mooy boo ko woowee nuyoo wolof boo ko woowee na nga def la lay bindal nga xamante ne am nañ benn fonction mu am lu muy liggéey muy fonction bi ci biir ñu amaat beneen fonction muy bu mag bi ki nga xam ne moo ëmb lépp boobu mën nañ koo def muy def leneen fonction boobu moom lu lay def nga def print wala ligne bi fi mu commencé print lan nga may woowal defal nuyoo wolof nga xamante ne woona fonction bi nga xamante ne moom li muy def mooy na nga def ginnaaw bi mu ko woowee nga jox ko tur bi woo bi day ànd ak bul fàtte entre parenthèses yi mën nañ koo jox tur bi mën ngaa bind tur bu la neex Ahmed wala nangam wala nangam suñ defee entrée kon nañ ko leeral muy fonction bu mag mën na am ay fonction ci biiram ay fonction yu bari yoo xam ne bu ci ne am na lu muy def nga xam ne fonction bii nii bu mag bi moom li ko tax a jóg mooy day def print fonction bi nekk ci biiram ak tur bi fonction bi nekk ci biiram li ko tax a jóg mooy day afficher day bind na nga def nañ ko woo léegi muy fonction bii nii nañ ko woo buñ ko woowee nañ ko jox benn tur lu mel ne Moodu dangay gis dalay bindal na nga def nga xam ne mooy fonction bii nii ci biiram Moodu xamante ne moom fonction bu mag bi ni muy def mooy print na afficher fonction bi nekk ci biiram ak tur mooy argument bi ñu ko joxoon Moodu nga xam ne mën ngaa def nuyoo lu mel ne fàllu naa la nga def fàllu kon gis na ñaari mbir yu am solo mooy utiliser return ak gis nañ ne fonction bu mag mën naa am ay fonction yoo xamante ne day nekk ci biiram bu ci ne am loo xamante ne moo ko tax a jóg kon li moo nekkoon suñu vidéo bi deuxième vidéo bi ci fonction
di ñaan nga abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu